بالتعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا تنقضي أنت للروح دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك sama gars yi waaye ah affaire neex na de ah nekk fii koor bu dul jeex koor bu dul jeex affaire bi nii la sutura. waaw mais defal naa yéen mbaxal bi ngeen di waxoon ci suba fan ngeen si toll. xam naa defoo leen ko dangeen ko lu am solo ngoogu. teg leen ko sama loxo rek ma def ko mbaxal bu am jom. ngeen teg leen ko sama loxo yéen ñu wax ci mbaxal li ma pare ba ñu war a togg ngeen teg leen ko sama loxo. xaar man dina ko gérer comme que wax na ko dina ko gérer jël naa samay matukaay am na am ay tànk. yàlla nii bokk leen. bi wala bis xool. waaw yow teel man dama pare de. ah yéen si dàgg yi nga ni du fii man ak yow dañu bokk bii. mën naa wóolu. lan. ñaar laa jël. man damaa nekk fii di wóor jëmale déwén man. mënuñu ko sax xalaatuñu ko sax. waaw mais attends man damay génn wala man maa fi nekkul yow da ngay jógee kër ga daagoo woor ñëw fii nga ne da ngay lekk ànd ak ñii yow ak oustaz bu muy ñëwee démb li mu ñu wax yëpp. xoolal dama bëgg nga dimbali ma laa wax dégg nga boo bëggee topp conseil oustaz tant da ngay wóor patati patata man bokk ma ci ah. xam nga man dafa am benn problème bu ma am ak yow sama rakk nga mais am na yenn yoo xam ne ni yow waru la dèjà nga toog ak ay mbindeef yoo xam ne nii bu ñu lekkee mbaxal guddi yow yaa ma bett. nga xiifal nga xiifal. yow yaa ma bett yow. man de xiifal lii nag xoolal sama papa dina ko yëg. yaa booy lii sama papa dina ko yëg. yaa booy yow yaa kat yow yaa booy lu tax nga teg sa rakk di soog fu mu ñëw nga indi ko problème. Fall ba ñaa bu ma ñëwee salaamaaleykum sax waxuma ko. ah booy da nga soof waa yow. nuyu ma la nuyu ma la yow nag laa am lu may waxal toog ak fekk frein yi nii yow ñi nga xam ne ni ooru ñu ooraat xamuñ sax lu ñu yow oor. da nga ëppal de yow depuis sànq yaa ngi wax. Depuis kii bu dee sànq may ma wax sànq yëy wala nga lekk ko yaa ma dégg. waxuma ak yow ba léegi. may ma wax ak moom waxuma ak yow ba léegi. xam nga la la boo amee looy lijjanti nga bàyyi ba ngeen wéet nga lijjanti ko seen kër. dégg nga fii suñu grand place lu ñu neex lañ fiy def. yow laa am lu ma waxal yow su ma demee day- sama papa day ñi jéem a nga xool nekk waay. dina ko yëg dégg ngay téye ànd ak ñi nga xoolal. yow demal ñàkk a fay de yéen. waaw jugal fii ñoo toj. ñàkk a fay la. soof nga torop bu ñëwee rek kenn du amati jàmm. bokkal gërëm yi waay. booy yow sa mag ji war nga wax ak moom ah. waaw mais booy Saloum waaw. mais koor gi métti na de waaw dafa métti. naaj nu mu tàngee métti de trop. mais waxuma loolu la yow ndax joobi woo tey waaw xam nga rek xam nga si koor lañ nekk xam nga job bi gouvernement bi lay gën a dox quoi xam nga nit ñi si bu ñuy génnee doog génn xam nga si la ñuy bëgg a jënd. dëgg la parce que heure bii gars yi dañuy kaaw dañuy kaaw. dëgg la te ñun nag moom xam nga dañoo yore noo xamante ni koor moom lu mu mënta ñëwee rek mën nañ koo kii. dëgg la xam nga foofu noonu boo wooree. waaw da ngay woor bu pare jël xam nga loolu la ñuy wax bàcc noonu. bàcc dem ci àll ba di bàcc xam nga loolu bu ñu la ko yaree après boo ñëwee xam nga yoonu koor yi day du xaw a kii daal. dëgg la parce que yéen àll bi day tàng sax ngeen nekk ci àll bi di bay ah voilà yow dégg nga li may wax lu man sa comprendre li ma bëgg a wax mais xam nga li ma bëgg baax a baax a baax loolu la genre yéen koor du leen sonal déedéet ndax booy am 2 ans waaw booy namp waaw si la ñuy tàmmal kii bu koor gi bu xasee ñëw nii doo namp nga dëgg de koor gi nii doo ci namp mais booy Saloum waaw mais loolu du kaale lan mooy cas bi mais booy Saloum comme benn gale paa gàlle pa waaw gale paa Moussa lañ koy wax xaw ma daal tur ma xaw a réer mais gale boobu saa yi li ma fay dégg yéeme na de gàlle waaw ay genre gale boobu li mu dajale moo bari ay paawu njabar paa boo xam ne day njabar kara ñoom newuñ ci xaw ma koor genre kambis ay kambis daal xaw ma na lañ koy waxee noonu booy jigéen yi góor yi kambis daal su ma la déggee mooy fu ñuy dajaloo daal kase xale yu jigéen yi góor yi jaxasoo léegi ñoom ñu ngi war loolu nag laa laajtewul mais loolu est-ce que ànd na weeru koor waaye weeru koor dafa àndut ak loolu koor la ñuy wax fajar buñ ne asalaatul xayri mina noom ki nga xamante ni da nga ko takk ci farta yàlla sunnay Muhammad
kooku sax da nga koy sori nii. ah nii ngeen def nii. bu fekkoon ngeen tëdd nii ma def nii salaatul xayma na nabi nii ngay def. waaye koo xamante ne foo est-ce que tàggante nañ. Boy Sall loolu yéeme na de. yaa Oustaz bismillah. xanaa xam nga ne ci koor lañ nekk. Oustaz am nañ nga kay. bismillah. yaa Oustaz. soxna si jóge fi nga toog. chaise yi moo jeexoon quoi moo tax mu toog ci kawam. lii lan la. lii place la. non li cuisse la cuisse. maa ngi dégg am kuy wax léegi ne lekk ayut rawatina ci koor ay mag yi jëmm yu toll nii yéen ngeen toog mais ni ñu nekkul ci koor Oustaz maa jégalu la. ngeen baal ma gis nga nit doo yore ñaari jikko parce que man xam naa ne ku ci génn sa kër yaa ngi tàggu ne da nga woor ngeen tuddee ko kooru gàlle fu mu am Oustaz boo mënul koor nag mooy def. lu la jot dara am beneen bi ci topp mooy ba ci xeetu colin yi Oustaz nag moom nga baal ma mënu ma woor quoi. lu la jot damaa gént démb. da ngaa gént loo gént ah gént moo lay teree woor ndaya. xam ngeen yéen yàlla da ngeen ko jàppee benn mouchoir Kleenex am bu la neexee lu mu wax nga def bu la arrangé wut nga xool li la arrangé loolu jaaduwut arrêté li ngay lekk bakkaar moo la ciy fekk donc yéen ñi toog fi yëpp dara jotu leen ngeen bëgg def kooru gàlle toog waxtaan jëw tàppasante ba keñ yow man oustaz laa la foogoon bi ma dugg see Oustaz moo tax mu sës nag. nga baal ma oustaz laa la foogoon bi ma dugg see ma fekk jigéen toog sa kaw ak façon colin bii billaahi. nga xam ne bu dul weeru koor sax bu dul weeru koor l'islam dalaa tere li nga sol bu dul weeru koor yow itam l'islam dalaa tere li nga sol sa cër yëpp ci biti xoolal lii nga baal ma parce que l'islam nee na la bu mu gàtt bu mu yaraax bu mu fatt te li nga sol xool ko nga baal ma Oustaz dara nekk na ci lii am na loo xam ne ngeen jéem cee génn moo gën am na loolu boo ko nëbbut boo koy jéem a nëbb nit nëbb ko yàlla ba not parce que maag yéen ñëpp ñoo yem ay mbindeefu yàlla la yàllaa ñu digal koor kon nañu ko def te bàyyi lii amul benn sens pour yéen loolu laa leen bëggoon a wax jërëjëf Oustaz. ba tax na sax man xaamu tuuti sax. léegi lii boo kiiwee ka dem ka ndogu si. non jërëjëf merci waay. Boy, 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 oustaz, boy, lii nag war na ci jug de. Oustaz, boy, li gàcce bu ma am nii. man de rus naa sigg di xool nit Wax dëgg fa yàlla fii moom xajul ma fi quoi. yow nii rek ngeen dem ngeen ba suuf Oustaz li ma sol nii lan moo ci am. ne neex ngeen intrigue li ma sol lan moo ci am dama la laajte rek. Boy, li nga sol nii sama isili yi bàyyi dara nekku ci. nga sol lu neex def. mais la moo nekk sama man la ban sama cër moo génn fii. daanu naa mbaxal bi ngeen bëggoon toogal nañ ko arrêté. laaj. bàyyi kii bu subaa mu ñëw dàq si waat ma xel wuy ma yow moom dama jaxase. Bon, man moom sa yi ngay sol nii da nga ko limité. waaye la moom. moom instant moom waaw waaw naa def xoolaat sama ah. dem boo xam ne da ngeen may abandonné. ñu dem rek bàyyi la fi wow. man suba damay wax léegi waaw. yow defe naa demoo. Adios. waaw garaawul. yi ngeen nekk nii fekk ma si de. li laay teg sama aw ñëw ko taxu si lu buy. teg ko fii ngeen di am lu jom noonu. ngeen a gën a ñàkk jom. bu subaa ngeen di laat seen ay mbaxal. يا نور الهلال أقبل تعال فالشمس